أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu dikk ak yéen ci suñu xasida ñu xasida ak sëriñ Daaru Asan radiyallahu anhu di ñaanal sëriñ Abdou Xaadir suñu borom bàyyi ko fi ak mboolem ñu bari sëriñ Daaru Asan ñu dikk suñu ñeemoon suñu bindu tay bi mu ne lillahi xad zurtuhu la gayruhu arabi islaysa zinatu hindin bi hawajaati mu ne xad zurtuhu ziyaar naa ko lillahi ngir yàlla la xayruhu dir kudul moom arabi mi sama aajo is ngir laysa zinatu hindin déet jigéen taaru bi jigéen gu ñuy wax hindi bi hawajaati muy sama aajo nee na dama ko ziyaar rek ngir yàlla moom Seexul Xadiim suñu daara wax loolu suñu daara sama daal ziyaar Seex Xadiim rek ngir yàlla waaw ziyaar ma ko ngir àdduna waaw dama ko ziyaar rek ngir yàlla waaye amu kenn am ci kenn aajo ku dul moom Seexul Xadiim man amu kenn soxla ku dul Seexul Xadiim moom rek laa am soxla waaw nee na déet taaru jigéen gu ñu wax hindi dañ koy misaale ci àdduna ñu sama aajo mu soxla ci jigéen gaa yi baax yi ñoom dara yitteelu lu may yàlla waaw ñoom comme dara yitteelu lu may yàlla nga ne ko ma tax misaal ne dañ ko misaal ci àdduna hind ñu ne jigéen gu ñu wax hindi man yitteelu sama aajo daal mooy Seexul Xadiim rek wa himmati zukru rabbin la sharika lahu jalla lahu araduna kasamawaati ne wa himmati te sama yitte sukru rabbin mooy sant ab buur la sharika lahu aji bokkaale lahu du ko ñeel jalla màgg na lahu ñeel na ko al araduna suufi kasamawaati ni ko asamaani nee na sama yitte mooy sant yàlla waaw yàlla mi nga xam ne amul aji bokkaale yàlla mi nga xam ne mooy borom suuf ak asamaan yàlla mi nga xam ne amul kenn kuñ koy bokkaale waaw nee na sama yitte daal mooy sant sama borom bi nga xam ne amul jenn aji bokkaale li annahu jalla yuxtini mura karaman wa yasturul xayba fiha kulla saati nee na li annahu ngir naka moom yàlla jàlla màgg na yoxtu yi nii damay jox almunaa mbébén ma karaman ngir teralee ma ko wa yasturu tamit suturaal alxayba ayib ja fii ci man ku la saxaati ci mboolem waxtu yi nee na yàlla moom nga xam ne moom may jox maanaam mbébén ma maanaam li ma doon sàkku moom ma ko jox ngir teralee ma ko waaw tamit suturaal sama ayib ci bépp waxtu maanaam ñoom gaa yi baax yi dañoo baaxoon rek fi ñu toll di woy fa seen bopp ak di ñàkk gis seen baax waaye moom daanaka ku ne xamoon na ku sellal la woon si diggante moom boromam waaye rek ñoom ñooy def noonu di tawaat dox di toroxal seen bopp di wàcce seen bopp nee na suñu borom moom mooy suturaal ci bépp waxtu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.